أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan yal na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ñiy dugg ci gaal yi di dem Europe luy atteem ci lislaam. waaw dugg ci gaal yooyu di ci anam yi ñu koy defee nii moom dëgganut ci ab jullit ndax sunu borom moo waxoon ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka nit ki wërta sabablu ci coobareem loo xam ne lor mën na ko caa fekk ndax gaal yooyu yóbbu nit ñi ñuy tukki taxu koo jóg kon lim yee cee dem bi ci desit yoon wi ñu dugg anam la goo xam ne jaarut yoon maanaam réew yi ñu jëm nañ tërale ne noonu lañ ku fi dugg war a jaaru fa benn ñu jàpp la toroxal la te loolu ab jullit lépp lu koy toroxal lislaam day tere ab jullit di dugal boppam ci loo xam ne mën nañ ko caa toroxal lislaam day tere loolu kon dëgganut ci ab jullit muy def yu mel noonu ndax mën na caa loru mën na caa jëlee toroxtaange bi ci desit nag jëru ko ndax doomu aadama ji lii wërsëga moom fu mën a nekk te def la war a def dana ci jot bala faatu waaye du ne dem rek mooy tax mu am li mu bëgg wallahu taala alam mbokk mi laaj waatoo luy àtteem ci lislaam ak bu fekkee ne ki waxut dëgg lu muy jeexital ci moom waaw loolu de du lu lislaam santaane lislaam li mu santaane mooy ay nit bu ñu lajoo dañuy dem ci yoon ñu àtte leen yoon moom dana sukkandiku ci yam gis yooyu ci lay sukkandiku atte ca zahir nag la mën a sukkandiku ka indi ay firnde wala cës la yoo xam ne mën nañ caa sukkandiku ba ne kii moom am dëgg ko lañ jox dëgg ga bu fekkee moo ko am alhamdulilah bu fekkee nag daa dafi pexe ba tax mu jot ca dëgg ga te moomu kooku boo liggéey dana ko lay ak boromam waaye ay waat ak li ñu xam daal loolu giñ lañ ci xam giñ nit ki su giñee ci am na ci ay mbir yoo xam dañ ci sant ni ki mu giñ ci yàlla lañ koy def giñ ci yàlla ne defuma ko wala giñ ci yàlla ne nangam waaye li ñuy tuddee waatoo fi moom loolu du lislaam xam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñaar ñu bokk di liggéey di séddoo ndax kenn sañ naa jël ci alal ja lépp loo xam ne da ko wutal seere waaye du ko waxal ki mu ko seqal ngir bëgg caa def lu baax waaw ab gorde bu seqeek mbokkum jullitam sart bañ koy teg dañ caa war a tënku fekkee dañoo war a bokk di liggéey kenn ku ne saa bu waxtu séddoo jotee ku ne am lam moom nag bu bëggee def lu baax na ko def ci loola waaye di jël ci alal ji mu bokk ak keneen di ca leb te yëgalu ko loolu tudd leb jël alal jàmbur ci lu dul anam gu leer ci la lay dugg ki ngay leb moom day fekk moom mu yëg ne yaa ngi koy leb mu ba noppi ànd ca kon fekkee moom ñoo bokk alal ji moom lépp luñ koy soppaxndiku rek doonte di caa jublu def ci anam gu baax it nag ko yëgal ba ànd ca ak moom su fekkee ne ànd ca moom lam moom saa buy séddoo lam moom say ni caa jël joxe wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na buñ doon jullee néew ñaan nga ñuy ñaan ci arab koo xam ne mënu ko ndax dana ko saña làkk ci weneen làkk waaw li gën mooy mu wax ñaan gi su ko mënut mu wax ci arab yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko su ko mënut làkk wa mën na caa ñaanal néew bi yërmande yàlla ak njégalam wallahu taala alam mbokk mi laaj koo xam ne da doon julli war a julli tisbaar nag waaye li xam kabar yéene takkusaan ba ci biir mu xam ne lim yéene ak lim waroon julli bokk ñu muy def day dagg julli googa ndax lim fas moom du julli gi mu war a julli kon day sëlmal ci kabar woowu daal di liqaam fas yéene julli tisbaar bu noppee nag bu julli takkusaan mu door julli takkusaan waaye lim fas yéene te du julli googa moom saa yu xamee ne du moom da koy fecci bu doon nag daa xas am benn rakka dañuy wax ne kon na ko def ñaar te loolu sëlmal wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ay xaleem dañuy xëy ñëw naa ko ñaanal ma bëgg mu ñaanal leen ci seen bopp nee na muy laaj nag gën ñaan moo gën ci ñaanal xale de lépp lu ñuy jàng rek luy musle rawatina yi nga xam ne rot na ci sunna di ay ayaati alxuraan wala ay xadis yoo xam ne dañ ci ñaan mucc lu mel ne fàllax ak naas ak fatiha yooyu ñaan la
ak gépp ñaan gu baax. li ci gën a am solo daal mooy ñaanal xale bi ak njub ak mucc ñu koy ñaanal daal boole ci ñaanal ko mucc léegi jàng alxuraan wala jàng ay ayaat yoo xam ne nii ay ñaan ci dafa làmboo ñaan wala ay hadis yu làmboo ay ñaan wala ñaanu nit ku baax koo xam ne dañ ci ñaan yu mel noonu loolu lu mu ca mokkal rek mën na koy def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa am soxna soo xam ne dafa amoon doom nee na deret ja nag suñ dee bu yàgg mu gis leneen lu budul deret muy laaj ba xam ndaxam day nekk ba loola set wala su deret ji jeexee rek mën naa daal di sangu waaye li nga xam ne deret day joxe ne dereti meret la fu mu setee rek day war a sangu tàmbalee julli tàmbalee jaamu yàlla. bu dee leneen nag loo xam ne leer na ko deret moom booba mu dem ko docteur faju ji waaye li ñuy wax nii nga xam ne meret la di tey julli moom loolu deret lay doon loolu nag saa bu ko noppee gis rek day war a sangu tàmbali jaamu yàlla wallahu taala alam. mbokk mi laaj may gu njëkk ak cen lan moo leen wutale. cen de mooy li lislaam santaane jigéen ju ñu takk ju ne nañ ko jox sëy bi door a war a mën a mat loolu moom lislaam moo ko santaane. am ma may gu njëkk nag aada la bu fekkee dañoo def may gu njëkk jublu ca cen nag baax na bu fekkee leneen la waaye nañ xam ne aada la joo xam ne moom bokkut ci lislaam xam ci sëy ñu ko aada woo di ko def fii rek la waaye lislaam santaane mooy ak cen wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne seen baay dafa faatu bu yàgg nee na mën na at nee na nag ñu bëgg ko miraas waaye am ci alal ji lu teew waaye am na ci loo xam daane ci ay loxo te mel ne mën a guñ caa jot ndax danañ mën a miraas li teew. waaw mën nañoo miraas li teew la ci des saa yu feeñ ñu miraas ko. mu laajit ne dafa am kër gum bàyyi it goo xam ne am kum ko joxoon ngir na ko jox nangam waaye nag nee na ko joxewut nangam jooju ndax danañ mën a jël kër ga miraasaale ko wala dañuy bàyyi moom mu jox leen la seen baay waxoon. bu fekkee seen baay da ko koo jaayoon de ba kër ga tege ci loxoom moom ko kon bor la ameel seen baay kon nag bor boobu lañ ko war a topp mu fay ko su ko defee ñu miraas ko wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na ahlu kitaab ñooy ñan ak ndax lislaam daganal ab jullit bu góor sañ a takk ci waa ahlu kitaab bu ci takkee kenn bu faatoo nu muy luy atte ci moom nu mu war a jëflante kooku nga xam ne daa faatu te bokkuñ diine te doon na soxnaam. ahlu kitaab mooy al yahud wan nasara ñi nga xam ne ay juif lañ ak ñu doon ay chrétien catholique ñoom la ñuy tudde ahlu kitaab nga xam ne ab téere wàccoon na ci ñoom nag lislaam daganal na denc seeni jigéen ñi ci doon ay gor ci ñoom. su ko defee nag ku ci takk kenn bu xasee faatu sëy ba tas na faatu bu xasee am sëy ba tas na kon day comme yoroon di soxnaam da koy jébbal ay bokkam ya nga xam ne du ñu julit ñoom ñu def ko nañuy def ku dul julit ci seen diine ñoom ca lañ ko war a yóbbu ndax sëy bee leen boole woon bi mu faatoo sëy bi tas na doonante it du am seen diggante ñoom ñaar doonte ñu ngi bokkoon di sëy ndax ñaar ñu bokkul diine luñ doonante kon bu xasee faatu rek da koy jébbal ay bokkam ya nga xam ne duñu jullit wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na daa gis jigéen ñi bu ñuy teñ ji ñu leen di firi muy laaj loolu lu ci atteb sharia. waaw létt daa mel ne ci taar la bokk te jigéen yuy teñ ji lépp luy tegtale ak taar rek dañu koy tere xëy na loolu moo tax bu jigéen ñi seeni borom kër faatoo ñu leen di firi ngir dindi taar bi nga xam ne kuy teñ ji dañ koy tere mu taaru wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa amee boru ñaari weer ci koor yoo xam ne mi ngi tàmbali woon 2010 mu laaj ba xam bu ko bëggee fay day booleeg di lele ak ndax day tuub wala bu fekkee ne day boobu ba tey ngant moo tee mu fay ko su boobaa buy fay day fay rek bu fekkee sàggantee taxoon nag fay ko ba koor ga del siwaat ga ca tege topp te kon kooka suy fay bis bu set day joxe wàllu mudd muy 625 grammes ci ceeb liibar ak xaaju gën waa liibaru ceeb lay joxe bis bu nekk boole ko fay bis bi waaw war naa jégalu yàlla nag ci bu fekkee ne sàggan moo tax boobu ba tey fay ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na day yëngu ci daayira waaye nag bëgg di jullee ci jàkk mais léeg-léeg bu ñu daje nag di daje ci daayira bi dañuy nekk ci wetu jàkk bu julli jotee nag ndax danañ mën a julli ci mbooloo mi noonu rek wala julli dem ci jàkk ji moo gën. waaw dem ci jàkk ja moo gën fuuf aw yiwu réere mi ngi ci jullig mbooloo naam baax na waaye dafe ko ci jàkka ja moo gën ndax booy dem jéego yi ngay jéggi di dem ak booy des yëpp aw yiw la te jullee ci jàkka ji it ngën la ci nekkul ci mbooloo mu dul jàkk
bu jàkk mënta am nag nga door a yem ci mbooloo mi waaye boo xamee nag fa ñuy nekk jàkk la moom la jaadu mooy bu waxtoo jotee waa daayira bi yëpp bàyyi li ñu def dem ci jàkka ji julli ji su ko defee bu ñu dellu si àgg li ñuy def wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na lu ñuy laabiire koo xam ne daa bëgg di yeewu fajar di julli waaye nee na seytaane di ko mën wala bakkanam léeg-léeg. la ci jiitu de mooy muy teel a tëdd ndax yi sabab biddanti ba tax du yeewu ci waxtu lu lay njëkk bàyyi biddanti ci la bokk. bokk na ca it wut jumtuwaay yi nga xam ne léegi waxtu boo bëgg a yeewu mën na la yee am na ci anam goo xam ne boo ko def faw da nga yeewu loolu bu ko ñoree def ko ci boppam incha allahu taala dara yeewu ànd ak nag ñaan borom yàlla dimbali ko mu tënku ci diini wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam daal day dem rek day jékki-jékki di dem rek léegi nag mu dott ko daf ko loo xam ne daal day tax dootu mën a génn kër gi muy daal luy àtteeg loolu ci lislaam. waaw bu fekkee dafa ñaan lu nit ku baax de mu ñaanal ko yàlla mu bàyyi dox bi amaa nag bu fekkee daa am luñ bind wala luñ boole turam ak nangam ba tax dootu mën a génn kër gi loolu njabar la moom te njabar nag dëgganut amul benn sabab buy tax ñu daganal njabar loolu xamuñ ko ci diine waaye sañ naa ñaan yàlla nag sañ naa ñaan loo kuy nitu yàlla mu ñaanal ko yàlla loolu soxna si nekk mu dañ waaye amaa daf ko loo xam ne nag day tax moom ci lu sagoom dootu mën a génn lu mel ne ne ak njabar la te njabar nag dëgganut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñaari góor yu bokk ndey ak baay dem fekk ñaari jigéen yu bokk ndey ak baay ñu takk leen maanaam kenn ku ne takk ci kenn mi laaj ba xam na xam loolu dagan na. waaw loolu dagan na bu fekkee loolu rek moo tax ñuy wax dagan na sax nag nit ak doomam góor ak doomam ñu dem fekk ñaari nit ñu bokk ndey ak baay baay bi jël kenn ka doom jël ka ca des loolu lépp dagan na wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون